asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. waxtu bi may waxanteeg yéen nii am naa naqar woo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. li ma metti tey bariwul lu may mettee lu ni mel ndax yëg ñaawteef goo xam ne gii ñaawteef tiimu ko. reewande, ñàkk kersa, ñàkk teggin nga xam ni sutura jeex na, xorma jeex na ci benn vidéo boo xam ne bii nit a ma ko yónnee ma gis ko. mënoon naa leen ko tegal waaye bëgguma nag wax ju ñuy wax suñu borom kàddu yu ñaaw loola moom ma koy teg ñi ko di ko dégluwaat ma cay am ca bàkkaar ba. waaye ku ko bëgg a gis na nga dugg ci TikTok bi, am nañu ko partagé. ay xale yu réew yu ñàkk ndey, ñàkk baay, ñàkk nijaay, ñàkk cëslaay, texee di dugg na leen wala iyaazu billah. ndax texee du mënta weesu réew nag ba di ko jëmale suñu boroom subhanahu wa taala. ñu jël wenn woy woo xam ni maa ngi xaar boroom Youssou Ndour. woy woowu da doon wax naan nit ku dul juum la ci doon wax moom, nit ku dul juum ak ba ci ne yàlla buur bi tabaraka wa taala moom rek moo dul juum. xale yooyu jël vidéo woyu Youssou Ndour boobu wëlbati ko di ci wax kàddu yu ñaaw yu yiwadi yoo xam ne am naa kersay jàkkaarloog yéen sax di génnee kàddu yooyu ci sama gémmiñ. ku ko xoolul munoo xam gii reewande fu mu yem. ñii dañoo yaakaar ne est-ce que sax reewande la? déedéet. ndax nag nit ku ànd ak sagoom reewandeem lu mu sori am na foo xam ne du fa àgg. ñii est-ce que toxuñu lu bon? est-ce que fóonuñu lu bon? waaye ñii est-ce que am nañuy mbokk, am nañuy jegeñaale? est-ce que ñii waruñu leen a delloo seen place? li ma wax léegi nag moom laay répété waat. maa ngi xaar Youssou Ndour ndax moom dana réclamer ay droits yi nga xam ni moom la am ci loolu, ba loolu ñu supprimer ko, génnee ko ci réseau yi faw, ndax su ëllëgee boog mu bañ fee des sax ñu koy fàttali ko. maa ngi ciy xaar réew mi, déedéet duma ko wax. xaaratuma lenn ci réew mi jóge ci nguur gi nga xam ne gii moom la ñu dénk suñu moomeel. ARMP moo fi doon réguler, agence de régulation la defe naa ci média yeeg yu ni demee noonu. lu leen neex képp la ñuy réguler lu ñu bëgg. man sama yaakaar mi ngi bëgg a jeex ci vraiment lii nga xam ni mooy xew ci réew mi. ndax nag nit ñi bu ñu reewee nañ ko jëmale seen bopp ak seen ndey ak seen baay, waaye suñu boroom tabaraka wa taala ñu waggar ko. lii mu wax yàlla day waxtu wi mu ko waxee, waxtu bu ko ca tegoon su ko waxoon nit nëga ni fekk na ñu gaw këram, taal këram, lakk ko, dóor ko moom ba mu nooy nepp su ca bakkanam xajul. kon lii war na naqari képp kuy jullit. waaye kilifa yi nga xam ne ñoom la ñuy faral di joxar bi baaraam ak ñu joxar beeti leen rek ba xam ndax danañ ci jéem dara. jéem gi mooy lan? ku ci am sañ-sañ boo ko mën a àggalee fu ñu jëlee ay décision yu mat ci lii, bismillaay. ku ci mën a àddu yi tamit ba sa kàddu moom sut suñu bos ñun ñu ñàkk solo ñi, ba tey baax na. waaye lii moom bu ci ñëpp noppee, maa ngi tiit mbugal mu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala dal suñu kaw ndax kàddu yu ñaaw yi. bu ko defee képp ku seetaan vidéo bi maa ngi sàkku ci yow nga partagé ko ba mu yaatu. man bañoon ñuy indi sama problème ci sama chaîne, moo tax génneelu ma leen ko, wax naa leen ko. ndax boo ko posté bu leen neexee ñu signalé ko. buñ ko signalé chaîne bi indi ay réclamation encore, te loolu bëgguma muy am ci chaîne bi nga xam ne yéen a ko moom, muy yàqu gi di sababoo ci man. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.